asalaamaaleykum waa Seneweb TV maa ngi leen di nuyu bu baax maa ngi leen di ziar maa ngi leen di baalu àq di leen baal àq di ñaan sunu jataay yi nga xam ne moom la ñuy jataay ngir wax lu dimbali waa réew mi ngir wax lu nu dimbali ñun ngir wax tamit lu jàppale sunu njaboot ak njabootu ñëpp di ñaan yàlla képp ku ko dégg yàlla nay doon lu safu ci yow ba nga mën koo jariñoo luñ ci dégg nag te jaariwul yoon wa nga ko war a jaare xamal ni sunu matatik bopp la ak yu demee noonu waaye nag ñun sunu borom dimbale nañu ci lu baax la ñuy dund ci lu baax la ñuy dox ndax yàlla loolu la ñu bindee may nuyu ñëpp nag tey nuy waxtaan nag ci wàllu yar wàllu liggéey wàllu ji nag boo koy dégg du ab tool kese ndax ji ci njaboot la. waaw sooy wax jigéen ji la tudd jigéen tuddul jigéen ji la tudd ndax li tax ñu ni ji la tudd mooy jigéen tey su la yàlla dimbalee tey ngay takk soxna muy jigéen te jigéen tool la tool nag lenn rek moo koy raado moo koy defar mooy ngor diine jom am jomb te loolu su la yàlla dimbalee nga am soxna sunu borom defal la ko ci sa soxna defe naa ni loo ci ji dina naat kon ji moomu ñii ji muy nun ñii ñu jiwoo fu baax ba yàlla def ñu baax jur ñu dem ba nga xam ne tegg nañ fi nu war a teg loolu nag suñ ko sunu borom defalee dañ cee war a sant yàlla bu baax moo tax kenn ku ci nekk war ngaa sàmm bi la sunu borom jox ndax yàlla bu lay jox de danaan la maa ngi lay dénk dama laa wóolu di la jox lim la wóolu di la ko jox nag yow war ngaa am fulla ak fayda bu ëllëgee boo dajeek sunu borom doo lay moom parce que doom bi ngay jur nga ji ko ci waajur bu baax wut jigéen ju baax nga ji ko ci mu sax ci tool bu baax mu judd bi muy ñëw dala ne wax ne fi ngeen ma ji noot ma baax na fi ma saxee baax na fi ma juddoo baax na maa ngi nii ñëw naa ñëpp samay loxo indaale mooy indiwuma fi dara li ma indi nag mooy dara laa fi indiwuma fi bàkkaar indiwuma fi bor indiwuma fi lu tilim indiwuma fi lu salte yow yaay sanga raxasaat ba mu set yàlla ne la yaral jàngalal jubalal tegal ko ci yoon baax kon sunu borom li mu la sant ci moom war nga ko ci mën a def léegi nag yow nga war a jubal wala yar defar ba mu baax nga war koo dugal mu am métier war koo dugal mu dem jàngi ko war koo dugal boo ëllëgee mu jariñ boppam loolu lépp xëy na mën naa am nga sàggane ci mbaa nga am ci yërmande ba sunu borom dimbali la ba loolu antuwut waaye doom la waayukat ba doon wax naan ku leen juróon yërëm leen ay xale dañ leen di yërëm xale dañ leen di jàppale liñ leen di jàppale nag mooy nga fexe ba nu am métier xale day jàng soo jàngee loo gis xam ko xale day am métier soo amee métier boo liggéeyee boo loo bëgg am ko la Coon Sekk doon wax naan lamb sa poos faj sa soxla jar na liggéey ba dee kon ku amul métier mënoo liggéey ba dee ñaare ba ca des boo amul métier doo mën a jaamu yàlla ndax doo am yàlla soo amul métier doo mën a dimbali kenn ndax boo dimbali kenn mënoo ci jàng te sunu borom dafa wax ni ndimbal mi ngi ci fekk ci jaamu yàlla yi ci la ñuy dimbali ci la jaamu yàlla yi di dimbali kon loolu suñ ko sunu borom defalee ñu am loolu rek waaye li ñu war a def mooy xale yi jàngi leen xale yi wuti leen métier xale yi liggéey leen xale yi yéen jéem leen a créer parce que ëllëg yéen a fi dem jamono jii ñu toog nii tey naan jamono baaxul jamono neexul jamono mel kenn kun fi yeewoon sa maam indiwaat ko fii ci àdduna tey bu toogee danaan fii du Sénégal parce que bàyyiwuma fi woon lii kon àdduna nag ndànk-ndànk àdduna ak temp la àdduna du doy étage bii nga gis ni tey bin ci yéeg di dem di ñëw ci chaîne bi bin fii ñëw danoo jaar ci escalier yi kocc ba egg étage kenn du naaw dem ci kaw àdduna nag ñaari rek moo ko yàq mooy yàkkamti ak ñàkk a doylu te boo yàkkamtee lu ne xaj na ci yow soo doyluwut lu ne xaj na ci ndax kaso dee torox te loolu yëpp yàkkamti doylu woo moo koy maye te nit nag boo amee ngéej métier am ngor am diine am jom am fulla jàpp naa ni dina jombaleel boppam lu bare ndax boo amee ngor di nga jombale sa bopp boo amee fulla di nga am yu bare doo ci teg sa yëf soo amee diine di nga am yàlla am yonent bi te boo amee yàlla am yonent bi di nga jombal sa bopp lu bare doo ko du sa def kon rek waaye li nga xam ne moom la ñu bëgg te di ko wax ci xale yi di ko wax ci nit jigéen ñi nanu yar xale yi nañ leen jàppale yi xew dañ ñu cee mbaalaale yóbbu rek ni jën dina fekk sax ñuy mbaal jën laaxaale ci ban mbaalaale ko fekk sax bokku ci te ñiy mbaal
danoo yor seeni mbaal taxaw fële ak seenu njaboot di mbaal nit ñi te ñi ni mbaal seenu njaboot duñ ci bokk, seeni doom duñ ci bokk, seeni àndandoo duñ ci bokk. kon xale yi nga xam ne ñoom lañu jur te nga xam ne ñoo ni mujj ëllëg ñoo nu war a yóbbu màkk, ñoo nu war a jàppale bu ëllëgee, ñoo nu war a seexal, ñoo nu war a defal lépp. li nu bëgg mooy li nga xam ne moom lañ def ci seen bopp yi ca la Ndongo Lo doon wax ki jaar ci taatu garab guddi di wax la muy meññ da caa jaar bu teg. mag ñi dee leen déglu, mag ñi dee leen ànd ak ñoom, mag ñi dee leen xeloog ñoom, ndax magkat du yàlla mais dafa yàgg ak yàlla. mag fekk na nu yàlla toroxale nit, mag fekk na nu yàlla terale nit, mag fekk na nu yàlla reye nit, mag fekk na nu yàlla teddale nit. ndax nit yàlla reye na ko nu ne, nit dox na di dox ba mu yàgg daanu faatu, nit sëgg na di julli dee. kon mag fekk na ci façon bu ne fekke na ko. ki fekke lépp nag soo ko laajee lépp mu wax la nga booleeg li nga am dajale ko mu doon ak kurus. te kurus nag naa la xamal ñaar, boo ko bëggee di ko wàññi danga koy nas. soo ko nasee nag tocc ji benn bu ne daam lu muy wax, benn bu ne daam lu muy wax. noonu la addunay doxee. mais adduna du xëy rek mel ni picc muy naaw mi fër nga dikk ànd ak moom dem, déedéet doxee wu noonu de. kon xool leen li ngeen di def, xool leen fi ngeen teg seen lii nag ñuy def nii ci Seneweb TV duñu noppi di ko def ak yéen, duñu noppi di ko wax ne dégg nag ak topp. Cheikh Ibra Fall daraa wax nee na roy ak romb. boo fekkee lu baax royal, boo gisee lu bon rombal. te jamono ji danoo toll foofu, toll fi ñu fi toll nag mooy lu bon rombal, lu baax royal. lu baax li bari na fi trop mais lëndëmal nañu xelu xale yi, yiir nañu xale yi, mbalaan muur nañ leen mbalaan ba gëmloo leen loo xam ne nii ci biir mbalaan ma lan lañ ca woon nekkul ci mbalaan mi. kon li ngeen xam ne moo fi nekk mooy kenn ku ci nekk am ngam xel, ay bët nga yor, dan laa yar, dan laa jàngal, defal la lépp. bu leen nangu kenn ku yor am njàngam ci àll ba fexe ba njàng mi la sa baay defaloon wala sa yaay wala sa yar boobu moom mu raxas sa bas ba mu set, jël basu baayam ba mu ko jàngaloon def ko ci yow. dee leen déglu loolu ngeen di analyser loolu di ko xool te def ko ci seen bopp. ñun nag duñu noppi mukk di wax xale, parce que loolu mooy suñu rôle. duñu wax ngir lu nu nit di may, duñu wax ngir lu nu nit di jox, duñu wax ngir leneen. li ñuy wax mooy liy dëgg gi, ndax yéen saye boo ñu ne yéenay suñu bopp saxaar nag il faut mu ami wagon. ñun ñi seen baay di seeni maam di seeni ndijaay, ñun ñooy wagon yi, yéenay bopp bi. kon bopp bi nag dinañ ko jéem a travailler defar ko ba mu jekk, machine bi baax, moteur ba baax, ba bu nu lengee ñun dinu yóbbu dina nu mën a yóbbu. mais bu ngeen maalee seen moteur baaxul, amu leen gasoil, doxu leen, seen mémoire baaxul, du ngeen nu mën a yóbbu fenn. te bu boobaa di ngeen torox, ñu torox, di ngeen daanu, ñu daanu. keneen kanu jëloon nag yàqate leen ànd ak njabootam daal di fel dem. kon ñoo ngi leen di dolli di leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen ñaanal tamit lii yàlla nañ ci am dégg ak topp. dégg ak topp nag dafa naan lu am njariñ la ci àdduna, ndax nopp ba ko yàllay sàkk dañu la dee ci déglu lu baax, bët bi mun la dee ci xool lu rafet, gémmiñ gi mun la dee ci wax lu baax. dégg nga reetaan sax dalaa wax ne la dee ree lu baax, ndax kenn wërta dem cib dëj sax di ree. kon booy ree dangaa war a ree lu rafet. tànk yi mun la dee ci dox lu rafet, loxo yi mun la dee ci wax def lu jëf lu rafet, ndax loxo dindeeg joxe rek la man. kuy dindi di joxe nag partagé mooy li yàlla di def. yàlla dàqa partagé ñëpp te danoo jàngal partagé. mooy di nga partagé ci kàllaama, di nga partagé ci wërsëg, di nga partagé ci xel mu rafet, di nga partagé di seeti sa mbokk wala ngay seeti sa am di jàmm. moom xelam di Njaga Mbay daana ko wax, nee na daw ku wéré di day yokk la ko wax. te nit du daw nit, nit dafa war di jigéen nit, ndax nit bu feebaree boo ko jigee mu wér. ñu bare ngi hôpital ñu leen di dëbb ay puso, di leen jafali biteel te dara jotu leen. xamul leen mooy nit ñi leen daw ba pare manque stress ci nit ñi. parce que comme comédiens yi nga gis ñu di ko def di théâtre di dugg nit ñi ree. parce que man am na benn comédien boo xam ne ni bu di wax ba benn mu ni am na benn mara boo xam ni mara bu mag kilifa la, nee na da koy seetaan ba pare di reetaan. te loolu am na, man damay dem toog ni ci sama sëriñ ñu toog mu naan daam waxal may wax ñuy reetaan. te loolu dafa am solo ci nit. moo tax théâtre kat yi nga xam ne dañuy def ay théâtre di def ñooñu ay jaamukatu yàlla lañ, te ñi ngi dimbali nit ñi, te ñi ngi def loo xam ne ay ndaw ñi ngi koy seetaan. te képp ku bëgg a baax wala nga bëgg a rafet soo leen dégloo wala nga leen di xool rek dina am lu bari loo defaraat ci sa jëm. ndax col ga dina la ci wan ko war a siluise, dina la wan ki war a wax ni mu wax,
sa baay ku ñàkk kersa ki àndoon ak baayam ak ka daan def baayam lu ñàkk kersa ak ki doon def baayam lu baax nga gis ki doon def baayam lu baax résultat ba mu amoon ka doon def baayam lu ñaaw résultat bi mam jigéen ja doon taxawaalu ba am doom ak jigéen ci toogoon ci peggu yaayam ba am jëkkër nga gis résultat boobu kooku fa muy mujj ak kii fi muy mujj nga gis koo xam ne nii tey mag mu taxaw romb ko mu ñàkk ra kersa wax la lu ñaaw ak xale bi nga xam day teral mag yooyu yëpp ñoom dañ koy théâtre di ko dox te xoolal boo ci def rek am na résultat kon yeete gi dafa bari te nelaw gi ëpp nelaw nag ñett façon la ñii dañuy nelaw di dajjantu ñii dañuy nelaw di yandoor ñii dañuy nelaw di xàndar ñii dañuy nelaw di mel ni comme ni chauffeur di nelawee ñetti nelaw yooyu yëpp nag dafa am waaye bu ci mën a am ci àdduna nag da nga mën a fexe ba nelaw yooyu su amee nga fexe ba nu yee la nga yeewu ni jaxran parce que kii dajjantu moom da nga ko war a fëgg ni ko ndax kay nelaw kay dajjantoo daal ci kawam ba mu ni yeewal xefeet kon kuy nelaw ku ne di dajjantu dañ laa war a yee ki nga xam ne moom day yandoor nañ ko fëgg mu jóg ki sël moo gut sax te nu yee ko moom xel ma dikko gut bàyyi ko day sël mu ji te bu sël moo bu dikkee xel ma yeew parce que façon yeewoon wu ne moo am ci àdduna kon doomu aadama yi nanu yeewu nanu yeete te bàyyi topp mbambax mii nga xam ne dañ ko mbambax topp ñu dinu yàqal suñu àdduna dinu def di jàppale suñu doom yi parce que ñoo ngi woo man démb rek gis naa ci télé bi nuy wax ay xale yu ndaw a ndaw yoo xam ne bàkkaar amagun kàddu seeni kayitu judd sax signé gun ko ñu nekk ci école bi nee nañ dañuy geraw ndax dafa am lu nu sensé ñoom lu ci seenu yoon yow ko amul carte d'identité dan laa yor dan lay jox ngay lekk dan lay jox ngay naan nga bëgg a yor nii man damay xeexal ay carte d'identité damay xeexal ku sensé wu yoon ak ku sensé nangam ak ku sensé leneen lu ci sa yoon yow lan moo ci sa yoon kon xale yi di leen jàngaloo boo gisee bu njëkk ba mag ñi bu daan jàngaloo seen day seet ku nu wóolu ku rafet jikko ku baax ku yiw ñu jox ko seen doom ñu ko jàngal na xale yi da nga daan jàng di football ci mbedd sax gis sa maître wala sa sëriñu alxuraan mbaa keneen rek nga daw làqatu ji mais léegi sax sa sëriñ boobu faaleetoo ko sax parce que jikko ba muy doxee ak yow ak jikko bi nga xam ne moom la sa baay yore ak bi nga benn bokku ci ak moom sa baay nu nguur ñu laal la moom du la ñemee laal parce que bu la dóoree ñu yóbbu ko police ñaareel ba ca des moom it ma ngay def ak matadeeg ñàkk fayda goo xam ne day tax ba gone yee dañ koy yeb xam nga loolu tax jikko yëpp a yàqu kon sa doom boo koy tudd bu ngénte seetal koo wóolu tudde ko sa doom boo koy yarlu na nga ko jox ku la wér nga jox ko mu seet yaral la ko soo koy jàngaloo jox ko ku mat te bañ a matadi ni jamono jii matadi gi fi am ndax xam nga lii ne ci école yi ay mag yi jëmm di génne ay xale naan dem jënd leen dem di leen bubbu woo te war a dem xeexi ndax len moo leen ko may mooy darajey àdduna ak xaalis ak pay gën leen di fay ak leen lay yokk seeni salaire ak ne mais dara ñoru leen loolu rek lay ñor nga jël doomi jàmbur yu ndaw a ndaw yoo xam ne bu ñu jéggi tali sax dañuy jàpp seeni loxo nga bëmax leen ñu génn nga naan génn leen geraw xale lu mu xam ci geraw yéen ñi nga xam ne yéen a jur xale yi ku ci gisul loo xam gisoo loo dégg na nga jël sa doom nga téye sa kër yeew parce que doom naa la xamal ñaar kenn du ko jaay ay milliards tey soo ko yoroon ni damay jënd doom kenn du la ko jaay ndax kenn du jaay doomam ay milliards yi milliards boo ko yoroon naa ma dama bëgg sa doom duma la ko jaay xam nga lu dul jaay nag te amul njëg da nga koy fonk yóbbu ko ci róog denc ko ci da sëñ Fallou doon wax da nga koy denc loo dencul nag moom bootul ci mbalit mi rek lay fete boo dencul ci mbalit mi rek lay mujje te lu mujje ci mbalit mi ca kaso ba mbaa ca sën ba ñaar yooyu rek moo am kon ñoo ngi nuyu ñëpp tey ñaan yàlla gën ñoo jàppale suturaal nu jàppale ñëpp rek defal nu tawfeex barke yonent bi maa ngi def arawaar ba lundi ak jàmm waaw ndax bëgg na lundi bu jot ñu def ay émission di waxtaan ak nit ñi di doolantee xalaat bu xajaatee ci diggante bi it ñu di ko def ci diggante bi parce que wax du doy ndax ba ko gémmiñ gi ba ko yàllay xar nee na dee leen ci wax lu baax comme wax lu baax du doy nag defe naa ni boo ko defee da ngay mel ni lantinoor boo xam ne dañ koo def te bañ a téye diw lu baax li yàlla def ci yow bu ko téye dee ko génnee ndax lantinoor warta téye diw te ñun duñ lantinoor buy téye diw ñun lu baax li nu yàlla jox te nu war ko wax dañ koy génne rek tasaare ko ci kii waaw tasaare ko ñëpp jariñ ci kon ñoo ngi leen di nuyu ñëpp ci barke yéen waa Seneweb TV tamit ñun dañuy gën a amaat mbégte ci yéen ndax lii ñuy jàllale ci seen fii lay seen bi lay jaar li ñuy jàllale seen bee koy génne li ñuy jàllale moo koy def ndax Seneweb nag moom ut moom naa la xamal ñaar kuy wut lu baax ba ñëw ci Seneweb ut defe naa ne boo wutee lu baax di nga ko fi gis ndax seen la te wut lay def te day defar lu baax ngay wut lu baax loolu Seneweb TV
boo fi ñëwee boo ko xool seetaanee lu baax loo doon wut ci àdduna da nga ko fi fekk muy loola may xaalis loola may teraanga loola may ab yar loola may teggin loola may sutura loola may nangoo liggéey loola may jaamu yàlla loola may lépp ngi ci Seneweb TV te loo ci yër rek ci biir waxtaan wi di nga ko ci sentir kon waa Seneweb TV ñu ngi leen di nuyu bu baax tey ñaan seen bi yàlla na ko yàlla gën a saxal barkeel ko ci barke Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf